Quincaillerie industrielle Dieng et Frères moo leen di may Hadisul Yawmi fii ci daayira Nuuru Daarayni. bismillah barke borom Tuuba an Anashin radiyallahu anhu an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam qaal inna alkafira isa amila hasana ut'ima biha tu'matan min ad-dunya wa amma almu'min fa inna allaha ta'ala yaddaqiru lahu hasanati fi al-akhirah wa yuqimuhu fi dunya ala taati rawa muslim. Anas yàlla na yàlla dolli ci moom ngërëm jëlee na ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yonente bi wax ne inna al kafira isa amila xasana nee na naka yéefar bi aji wedd ji su jëfee aw yiw moom yéefar bi utaima biha def na ko wërsëgal te jëf joojee nga xam ne jëf na ko tu'matan min ad-dunya wërsëg ci àdduna nag yàlla daf koy defal ci yi woowe nga xam ne jox na ko wërsëg woo xam ne fii ci àdduna lay doon. wa amal mu'min waaye aji gëm ji nag jullit bi fa inna allaha taala naka yàlla borom bi subhanahu wa taala daxiru lahu xasanaatihi dana ko dencal ñeel ko yiw ya nga xam ne jëf na ko fil axira ci àlaxira wa yuqimuhu te mu jox ko itam risqan wërsëg fi dunya ci àdduna ala taati ca toppam googee. mbokk yi aji wedd ji muy yéefar bi su fekkente ne dafa jëf ju baax muy aw yiw muy lu demee ni ki dimbali nit ki ci jox ko mu lekk moom yéefar bi mu def ko, wala mu taxaw ko ci jox ko mu solu moom yéefar bi mu def lu mel noona ci yooyu nga xam ne rek maanaam dañuy gis ñi nga xam ne ay yéefar lañ di ko defal nit ñi nga xam ne danaan taxawu nit ci di ko jox mu lekk ak yu mel noonu yëpp. loolee nag yàlla sunu borom bi subhanahu wa taala daf leen koy defal wërsëg maanaam mu nekk wërsëg boo xam ne day yokk seeni teraanga ak seeni àdduna seeni mbir fii ci àdduna, waaye ëllëg yowmal xiyaam duñ fa am dara nag. waaye bu dee jullit bi nag aji gëm ji moom la nga xam ne def na ko ci ay yiw ci taxaw doomu aadama ci ay topp la nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala digal na ko muy dimbali mbokkum jullitam, loolee bu ko defee suñu borom bi subhanahu wa taala def ko koy dencal yiw yooyu def ko koy dencal ëllëg yowmal xiyaamatul akbar suñu borom fay ko mu doon ay yiw yoo xam ne yu bari la, yiw yu bari lay doon ci moom, doon ay xewal ci moom jullit bi ngir li nga xam ne suñu borom dencaloon na ko ci yiw yooyee mu defoon ci àdduna loolu la ko suñu borom di fay. te loolee nag day doon loo xam ne lu am solo lay doon ci jaam bi nga xam ne texe na ba dem aljanna, ndax day yokk ca foofee ay darajaam di yokk itam ak yëkkatikoom moom jaam bi foofee, waaye day doon loo xam ne lu muy soxla lay doon foofee ci àllaaxira. ànd ak loolu yëpp itam mbokk yi ci loolee mu def yàlla borom bi subhaanahu wa taala dana ci yokkee wërsëgam fii ci àdduna defal ko barke ci ak dundam jox ko itam wërsëg. kon danga ciy dégg ne def li yàlla digle maanaam di taxawu jaami yàlla yi di leen dimbale li yàlla suñu borom bi subhanahu wa taala santaane ci diggante nit ak nit nga koy def li suñu borom digle lépp nga nekk ca, loolu day yokk barke ci sa dund yow jullit bi, waaye dana yokk sa wërsëg ci sa dund, waaye dana la defal itam teraanga xewalu adduna itam. ànd ak teraanga yooyee ci adduna yëpp nag ëllëg yowmal qiyaam suñu borom bi subhanahu wa taala dana la ko fay itam foofee ci àllaaxira mu doon maanaam ay njariñ yoo xam ne yu bari lay doon. waaye nag mbokk yi bu fekkente ne ki nga xam ne lim def fii das ko koy faye kooku mooy ki nga xam ne day def lu baax waaye du ab jullit. kon mbokk yi dañuy dégg ci lii rek ne jullit bi war nay góorgóorlu ndax beral loxo gi nga xam ne suñu borom beral nag ko loxo ci topp gi nga xamante ne mi ngi koy topp ay ndigalam di wattandiku ay terem. waaye nga xool tey boo doon xool tey ñi nga xam ne du ay jullit li ñuy financé ci ay association di dimbali ay nit di jàppale doomu aadama yi ak moo bëri loolu da ngay gis ne waaye la muy bëri suñu borom bi subhanahu wa taala wax na ne
ci làmmiñ Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne seen jëf yooyu lu mu bari amul daray ëllëg lu leen ci suñu borom fàggul waaye la ñu jëf nag suñu borom dana leen ko fayaat ci àdduna ndax suñu borom loo ko defal dana la ko fay waaye dana leen ko fayal nag ci àdduna ndax loo def ci jaami yàlla yi rek suñu borom ko defal def ko ngeen ko def nag donte nekkub jullit suñu borom dana la ko fay ci sa wërsëgu àdduna yokk sam koom yokk say wërsëg ya ngay def xoolal nasaraan si nga xam ne rek dañuy dimbali nit ñi di leen jàppale di jàppale néew gi doole gi mel noonu da ngay gis chaque jour seen alal day gën a yokk seen alal ba keroog ñuy dee duñ torox ci àdduna dañuy am alal am wërsëgu àdduna lépp dañ ko am lan wërsëg bi ñuy jël di ko séddoo ak nit ñi loolu la suñu borom di leen faye ndax suñu borom warul leen dara ëllëg ndax gëmuñu ko waaye li ñuy def ci jaam yàlla loolu leen suñu borom delloo waaye nag ki nga xamante ne amaa ki nga xamante ne nag moom dafa nekk ab jullit suñu borom bi subhanahu wa taala jëf ji muy jëf suñu borom da ko ciy fay ci àdduna yokk ci wërsëgam barkeel ko bindal ko ci tiyaaba itam ci àdduna waaye ëllëg yowmal xiyaam suñu borom bi subhanahu wa taala daf koy dencal nag ay daraja ak ay darajaam yu yokk ci aljanna ak ay xéwal ak ay pay yoo xam ne yurul dakk lay doon yoo xam ne dana suñu borom dana ko dencal jullit bi doon dimbali mbokkum jullitam ci àdduna mu jox ko fa nga xamante ne si ni yiw dafay am njariñ lool foofu la koy joxe muy ëllëg yowmal xiyaam kon mbokk yi jullit bu nekk kon war nay góorgóorlu ci di sonn ci di jàppale mbokkum jullitam waxu wala sax sa mbokkum jullit rek waaye doomu aadama rek nit ki bu fekkente ne mbindeef la rek xoolal jëmmi yàlla ci moom waaye bul xool jëmmam waaw ku tedd ka daan wax ne nit ki bul koy xool ci moom bu la defee ñaawteef wala mu def la dara lu naqari bul xool ci jëmmam waaye xool ci jëmmi yàlla mi ko bind saa yoo xool ci jëmmi yàlla mi nga xam ne moo ko bind la rek da ngay mën a jéggale waaye saa yoo xool ci jëmmi nit ki rek njéggale ak dimbalee day xaw a des moo tax ñu baree bari léegi duñ dimbali seen i mbokk duñ dimbali seen mbokki jullit li koy waral mooy dañuy xool ñoom ci seen i jëmm boo xool ci jëmmi nit ki rek doo ko dimbali waaye da ngay xool ci jëmmi yàlla ji leen bind yéen ñaar ñëpp def ko mu mel ne def la nga mel nii boo xoolee ci jëmmi yàlla moom rek loo defal nit doo ko gis tey lu nit sàkku ci yow soo ko mënee da nga ko defal kon nañuy dimbalante waaw nañuy dimbalante ci yàlla rek tax rawatina mbokkum jullit ak moroom ma jullit amul lu dul mbokkum jullitam innamal mu'minuuna ixwa mbokk yi nañuy jàppalante fa aslihu bayna axawaykum ci yàlla rek tax lépp lu ñuy def nañ koy def ci yàlla rek tax te wattandiku ngistal wattandiku folklore ndax yooyu yëpp day yoo xam ne day yàq jëf nit ki dana jëf joo xam ne daf koy def waroon cee am tiyaaba yu toll ni yonent bi wax ëllëg yawmal xiyaam waaye la koy yàqal mooy ngistal la cay dugal wala mu dugal ca xooj ba li ñuy wax xooj ba muy naw jëf naw ko def dara ba pare naw ko yooyu day yàq jëf kon nañ ko wattandiku bu baax te góorgóorlu ci di jàppalante ak a dimbalante suñ biir ndax jullit daal jullit mooy mbokkam mbokki fii la ñuy wàccee kàddu yi incha allah di leen jox daje bu suba ci waxtu ci beneen xadis di jaajëfal itam mboolem ñi nga xam ne ñoo ñuy topp ci Nourou Darayni YouTube bi abonné itam ci chaîne bi ñëpp ñu ngi leen di siyaar di leen jox seen wàccuwaay bu baax di ñaan suñu borom bi subhanahu wa taala bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf